Yeah. Alo yay boy. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mang lay yegal sama xarit, sama dombu nday, sama way, sa jarban Lamine Sakho. Yalla jël nako. Nakaral nga xol yi appel yi ma don deg matinal bi bro no def naka mu naka war gañu nan chain dotu mako amati ku melni yow bu ma koy jele de lem sa dem ga la bi safatul jafra askat bi la don sant demb ñola ñak tay yalla suuf set sa kaw moy suñu ñaan tay mi tak pexem jabek dogalam amul bura galam nga bax wala nga bon am bañak ñul bax kess bi ka lay gassal bele lay sul set metti perka lay lay taxagne japp dugal ci souf fi ke l'ikhlas ak ben matal nañ ko ku nek ci liste xaar xamal ya ci liste di xaar matal waxtu wi talal say demain ndax moy sa arme tay ak sa demain Lamine suñu frère Lamine suñu groupe Lamine bina demain ñu ngi lay ala jele ñepp ñu yému boss bi num ñu bété da fa yak bëpp mbété dañuy tok duñ la gis suñu xol di gëna mis li dé da gis ñaata yoon lañ fi créé stress ci xol bu toy kullu nafsin zalikatil mauti tala ko meddi wurté mais ak lé mayté bu ñi di dem ñi di ñëw boss bu nekk néw nga ñak mba am mak di ndaw Lamine démé nga ndaw yalla so sedd sa kaw say xarit say mbokk ñepp la joy fi ñepp la naw sa jëf mo fi law duñ la faté ba faw bro da Lamine ba faw Lamine Mariama Janke Tamba, and a soup set the sack out.